ayca jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen safoo ndamoo leen tiitaroo leen maa ngi leen di nuyu lu yaatu di leen kontaanee di leen wax comme ni ñu koy toppatalee à chaque fois rek ci événement yi ci làmb yi ci célébrité yi ci lépp loo nga xam ne yéen a ngi ciy gis tey nag maa ngi fii parcelle fan laa nekk ci parcelle biir global textile muy kan muy ki nga xamante ni mooy Assane Fall taalibe bi Sëñ Fall bi élément Cheikh Abdou Karim Mbacké bi waaye kóllëre kullu laayeen tey ñu seet si ko bëgg a waxtaan ak moom nee naa leen tey fii nii dara du yomb ndax dañoo yeesalaat indiwaat yu bees yëngalaat dëkk bi ba pare am trophée kon ñu ñëw rek nuyu Assane ziar ko ginnaaw boobu ñëw internet yi ñu daal di yaatal. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku internet yi di am kontaan ñëw bii ngeen ñëw ci biir global textile di nuyu képp ki nga xam waa diaspora rek ñëpp ñi nga xam ñu ngi leen di suivre am kontaan daal si seen tawaay bi. ay ci Assane gannaaw bi ñu ñëw ba pare dañuy ñëw rek ci global textile ñu gis global textile ak fi mu génnaat ci li nga xamante ni mooy année 2024 bi. waaw bon global textile ku ne xam na ne chaque année rek 2020 2023 ba 2024 dañuy changé chaque jour xar-xar kanam bitik bi lépp pour mën a doon mbégtewu client yi parce que lépp lu ñuy mën ci def rek pour global mën a rafet rek wala tissu yu rafet wala habillement bu rafet wala place boo xam ne luxe client ñoo tax ñu koy def waaw nekk ci liggéey bi amul ci noflaay chaque jour ñu ngi xool li nga xam ne moom mooy neex client yi ñu si nekk. ci foofu lañ jógee ak li nga xamante ni moom nga ubbee année bu bees bi muy trophée bi. waaw ren yàlla def waa ñu boole ci waa global textile ñu namee ñu si trophée yi si anamu liggéey bu set liggéey bu sellu ci liggéey boo xam ne askan bi bàyyi nañ ko xeet ba tax ñu nam ñu ren jox nañu si trophée yi di jël trophée yi di ko delloo client yi te di ko gën a dolli sant yàlla di gën a takk suñu ndigg di gën a góorgóorlu pour mën a nekkaat ci beneen étape waaw. mu nekk le meilleur jeune entrepreneur fii nga xamante ni mooy Sénégal ku mu ko jonganteel ci ndaw ñi rek yaakaar naa ne jël na ko parce que Sénégal yëpp ko nangul mais Assane est-ce que affaire yi yomboon na ak yëg-yëg bi lan la. waaw yombul parce que nit moom mënoo nekk ci bëgg a topp bànneexu client yi nga mën a am noflaay mën a nekk dèjà mën nañ ne Sénégal sax la ñuy gën a am noflaay pour jéem a xaw a noppale ko tuuti mais buñ génnee kon mel ni dem lu ne côté Asie bi noflaay moom day jeex parce que tout le temps dañuy daw ci bëgg client yi tout le temps dañuy daw si li nga xam ne client yi pour ñu see gis seen bopp ci li wàllu liggéey bi waaw. Assane succès bi doy na waate 2024 bi li ma gis ni ci Assane Fall global. Fra bàyyiwuñ ko xel sax bàyyiwuñ ko xel parce que tout le temps rek dañu jàpp ne maam liggéey bi moom mooy am benn flamme boo xam ne mu ngi koy wane si li ma gën a mën a jàpp ak coow léegi ñu si li ma jàpp ne dama war a mën a gën a góorgóorlu gën a bañ a sàggane lu mel ni global textile waaw. parce que tamit tey jii xam nga tey jii bu ñu waxee global textile pare nañ ko tuddee nañ ko loolu man si li ma ko mën a jàng mooy dañ lay ñaax nga góorgóorlu waaw te incha allah rek bëgg nañoo góorgóorlu ba gën a gis suñu bopp ci li nga xam ne adduna bi sax ñu mën a gis seen bopp ci li nga xam ne waa global textile ñu ngi koy liggéey bëgg nañ ñu gën ñoo dégg fu ne ci àdduna waaw. dañuy ñëw ci événement yi nga xam ne ñu ngi jub si suñu mbokk laayeen yi waaye tamit sa waa kër dañoo xewle ku ne Assane Fall ne Sëñ Fall ku ne Sëñ Fall ne Baye Abdou Karim nooy waajee événement yi. ah bon ku ne xam ne sama diggante axlu laayeen yàlla seet ne du ma toog lu mel vendredi ak dimanche su ma demul vendredi dinaa dem dimanche dem ziyaara ji waaw boo toogee tamit diir dinaa dem Touba dem ziyaara ji yi moom def naa ko farata waaw laayeen moom yàlla moo def ma jaxasoo ñoom ndax sama tante bi ma yar naa ne sama waajur foofu lañ ko denc tout le temps daa ma koy def yàlla def na mu boole ma ak ay njabootu axlu laayeen yëpp parce que boo xoolee fii tout le temps Ibou Seyni fii lay fréquenté lu bëree bëri ñeneen nañ yeneen ñoo xam ne waa surtout maam Limaamu yi ñëw fii njaboot yu góor yi jigéen ñu jaxasoo lu mel ni Magal Kazu Rajab ku ne xam ne sama diggante Serigne Fallou Awa Bousso parce que Serigne Fallou ay njabootam yu bëri ñu ñëw sëñ Karim ñëw na fi soxna Xadi mu sëñ Fall nekk taawam rek ñëw na fi yàggul dara ah ñoom ay soxna Xadi ñu lañ ñaanu ñoom ñëpp ak sëñ Cheikh mi yàggul dara mooy ñëw na ba fii nii ñaanal ci bërëb bi kon ñooñu nga xam ne ñu doon njabootu sëñ Fall bu ñu nee bay dagg seen yite ñëw pour ndax suñu jëmm yu xeebu yi kon du amam
du dara xëy na ñu ngi xeeñ suñu taalibe te am nañ yaakaar nañ ci gën a góorgóorlu waaw. waaw bon liggéey moom ñu ngi sant bi ñu avancé bu baax parce que ñu ngi def lépp li nga xam ne moo ñu war ci wàllu liggéey bi ñu ngi koy def waaw. lan ngay ñaaxaat rek mbokku taalibe yi. waaw di ko ñaax suñu mbokku ndaw yi gën a góorgóorlu gën a focus ci Sénégal te xam ne nañ bàyyi xel réew mi am na lépp waaw nañ bàyyi xel loolu tamit ñu koy ñaax suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi nañu dimbale ndaw yi te bàyyi xel yéen ñi nga xam ne ñu ci réew mi waaw di góorgóorlu di am loo xam ne am nañ vision boo xam ne pour mun koo dabi waaw. dañuy ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy bés bi nga xam ne moo ñu fi indi muy ki nga xamante ni mooy Kandji production tuddee la bis bu rëy muy xale yu am jom yu ko war a bëree ci diggante Boy Malika ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès bu Thiaroye yëg-yëg bi lan la ak lan mooy sa relation ak ki nga xam ne mooy Kandji ndax tuddee Drapeau aussi yombul. waaw yombul bon ku la tuddee Drapeau daanaka tuddee na la doom rek. parce que nekk la woy bu dul fay. waaw Kandji moom nekk na jeune boo xam ne. képp kuy ndaw war nga ko mën a bàyyi xel parce que gis nañ ci njàmbaaram gis nañ ci social bi nga xam ne mu ngi koy def gis nañ ci nangoo muñ gis nañ ci nangoo jaxasoo doomu aadama yi waaw loolu gis nañ ko ci moom mu nekk koo xam ne loolu jar naa bàyyi xel ci ndaw waaw kon tey jii dina ba nga xam ne tuddee na ma Drapeau loolu maam amu fayal waaw dañ koy ñaanal suñu borom maam fayal ko fay yàlla lañ koy bàyyi mu fay ko borom kàttanal ko yokk ko defal ko toog ku yaatoo yaatu waaw. ayca moo li ma ca Ndar moo li ma ca Waalo Ali Penda Pale bi lan nga ñuy indil jour boobu le 14. waaw moom am nga Drapeau bi yàlla dafa def ma jël lépp jox sama waajur dèjà moom mi nga xam ne ma damay ànd ak ngel estat xam nga loolu nekk na lu rëy waaw doom ju nekk damay ñaan yàlla ci lépp la mun nekk sa waajur gunge la si te jàppale la si waaw mu nekk Cheikh Mohamed Fall Mori di ko ñaan suñu borom yokk fanam daa yokk wér gi yokk kàttan bi waaw parce que mu ngi ba Malika di faj aajo yi tey dimbalee jaam yàlla yi kon kooku bu demee ba war a mën a dagg say minute si ay diir bu gàtt nar laa gunge si benn bërëb waaw loolu dekk na loo xam ne amu koy tax xam naa ne man maa ko njëkk a def loo waaw mu nekk loo xam ne moom métti na waaye sant yàlla nekk na waajur référence sax nekk na waajur boo xam ne waajuru royukaay la barke Sëriñ Tuubaa waaw di ànd ak ma koy tàmbale si yow yi ñëpp gën ànd di invité ñëpp nga xam ne yaa ngi nekk soppi Assane Fall nekk sama sœur sama mag ñu ngi sàkk nga ñëw bu ngëñ dem waaw incha allah Kandji am problème kon nag Kandji moo am problème mais du ma génn ci làmb damay dugaat ci nga xamante ne rek mooy Zarko ak Boy Niang ñu gis Niang bu ndaw ñu gis face à face ci tànk affaire yi dëgër te yow combat boobu nee nga yow li Alburax def sax xamu ko waaw bon xanaa dañoo nekk démb dama si waxtaan ak mel ne Pape Mama mooy may woo nga si wax ay témoins li mu jaxasoo mbër yi parce que ñun yàlla dañoo booleek mbër yëpp ñu njaboote ñëpp waaw mel ni Zarko ñëw na sama kër Niang bu ndaw ñëw na si Niang bu ndaw comme xale yi ni fi nekk noonu la fi nekkee woon kon bu demee ba nga xam ne làmb boole leen dañuy mayante xaalis ndam mënut a génn Sénégal ndam mënut a génn Sénégal tey jii bu ñu amee ndam ñoom ñoo bokk ndey ak baay képp ku xool lu mel ni Eumeu Sène Gris Bordeaux kenn daaxu leen combat tey ji ñoom ñoo dend kër kon maanaam loolu lépp repère la signature show la di nga def pour jaay say produit après bu jàllee rek nga jàll si leen di leen ñaan suñu borom defal leen jàmm may leen tawfeex ñu bëre ko si jàmm ku ne nekk si leer la. mais d'après seen dernier face à face bi ñu bëri dañu dal ci kaw Niang bu ndaw jot nga kaa oo wala jot nga cee yëg sa bopp wala nu mu demee am na nag koo si faral. bon moom xam nga dëgg ma neex déggante wuñ nag parce que jotuma woo parce que après le gars yi ñëw fi di ma ko wax mais yàlla xam ne lu TikTok daal laa ko gis naa ko TikTok mais ba léegi aw ma temps wu dégg ñaa xam na ne moom muy Zarko sax xam nañ ne maanaam jot yu bëriwul tout le temps may daw ba yow doo tal yenn yi mais dama koy encouragé mu xam ne ndaw la xam na li mu bëgg xam na fi mu jëm te Zarko bu demee ba may ko sens mu bëreek moom ci lu mel ni làmb na ko jox cëram ba bésu combat bi mu woon ko lim liggéey waaw. parce que
Zarko bàyyiwu ko ci nee na ko du ma sa morom te dinaa la won ne du ma sa morom ndax man man la ñuy téyel mag ñi ma noggatu xale yi. waaw Zarko waaw loolu jikkoom la. waaw nekk na Baye Fall te li ngeen xamul ñoom ñaar ñoo bokk sëriñ. ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk sëriñ. ñoo bokk ñu yaakaar ñoo bokk ñu léemoo kon maanaam làmb rek moo mun loolu kon dañuy ñaan ñoom ñaar ñëpp laa ñaax parce que ñu samay frère lañ ñu mun a bëre fair play wan Sénégal yëpp exemple boo xam ne mun na dox Zarko ñaaw ndo Zarko ñaa àdduna bu doxee da doon rêvé dem bay bëreeg Zarko kon tey ji bu demee ba nga xam ne Zarko may na ko chance mu bëreeg moom nga gën a fëgis rek gën a xam li mu ci waaw. jaara Assane maa ngi lay ziar. am so Assane ñu taxawal combat bu doy waar Albourakh Events. muy diggante Mor Kankang ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. Mor Kankang def 12 combats benn défaite. Tapha Mbeur yàgg ci yoon bi. mu ngi mujj ci gàmmu gi. combat boobu tey boo ñu ci doon ñëwal. doo ñuy wax ci ñaari adversaire ndax tëkkoonte nañ. waaw nee na ko da ngaa gëj ci làmb ca boo ñëwee. défaite lay tegle benn défaite laa am ba ma xëy damaa takkaat samay dàll pour wuti ko. waaw bawal dañ maa yaakaar. waaw Mor Kankang Tapha Mbeur boo xoolee dañoo bokk matière yu bëri. dañoo bokk matière yu bëri ñu bokk ndaw yoo xam ne dañuy dem Tapha Mbeur toog na diir bëriwul. day joué si carrière am. tey ji bu c'est normal yenn saa yi ñoom ñu war a mën a bëree seen biir wane seen doole ñu dëkk Parcelles di ànd ak Tapha nekk moom it sama xarit. moom du gëj fii di ko ñaanal suñu boobu mu gën a maam xam ne si làmb la nekk. respecté entraînement yi comme mu ngi si. respecté ses supporters mooy respecté sa bopp. waaw mu xam ne Parcelles yaakaar nañ ko kon waru am benn tardement boo xam ne si carrière u liggéeyam waaw. tey boo ñu doon ñëwal ci ñàkk jëriñu Caatu Yoff. spécial bi kañ njëkk ñàkk jëriñu ku ne xam na ne lu mu teg bëtam da koy jël. waaye Caatu Yoff ku ne xam na ne loxo ba daa xor. waaw moom tamit ñaari défaite la am ci lamb. waaw combat boobu boo ko doon analyser. waaw ñàkk ku ne xam ne système bu muy bëree moom day dem focus. day jëli moom day jàpp ne ku taxaw si kanam rek war na mën a am sew ndam. kee dem caatam bokk na si mbër yoo xam ne dañuy suivre adversaire. wala pour mu mun la kaaw si làmb day yomb waaye lu mu métti ragal naa bu ñu jaxasoo moom. bëre bi laa gën a gis. bëre bi laa gën a gis. jàppoo ne xeex mën na ci am. non xeex mun na ñàkk mun na ñàkk. mënu cee ñàkk. xeex mun na ñàkk. mën na cee ñàkk ragal naa mbapat bi waaw ragal naa mbapat bi gën a feeñ. waaw parce que ñaari mbëri boo xoolee doon na ko kii dañoo sutandi tuuti mais boo xoolee ñoo neexoon nañ doole si gis naa leen signature waaw. ayca man damay dugg si rek ci suñu dernier mooy entre waajur yi sa relation ak say waajur sa relation ak soxna yi ak parents yi comme te liggéey bi tar na aussi te yenn saa jot du am du ko matee. waaw xanaa waajur yi amuñ seen fay tout le temps rek dañuy liggéey saa ñu xëyee dem liggéey rek pour jéem a sàkk seen ngërëm la ndax tey jii bëgg ñoo dugg si loo xam ne day tiital waajur wala chaque jour bu ñu xëyee dañuy takk suñu daal takk suñu ndigg dem góorgóorlu liggéey di leen ñaanal ñoom ñu fi des ak kullu waajur ñaanal suñu borom yàggal leen fi bañ fekkee ñun ndaw ñu ñëpp ñu fekkee suñu njëriñ lépp lu ñu am mbébét pour defal ko suñu waajur rek yàlla na ko yàlla jàppale ñi nga xam ne ñoo dëdd nag yàlla na yàlla maam suuf seen kaw te xare dañ ay àjjana ñu fi bàyyi ñu dëkk di leen ñaanal ci barke Muhammad waaw di gërëm lu mel ni parce que nga takk jigéen bàyyi ko sa kër lu mu lay gis bëriwul guddi ba guddi kon dañuy gërëm suñuy samay soxna dama leen di gërëm di leen sant bu baax a baax te gis nañ taxawaay bi nga xam ne ñu koy taxaw sama biir kër ak jàpp gi ñu ma jàpp te yàlla tax kon ñu leen sant di leen gërëm waaw. samay waa place yi moom waa équipe globale Textile lépp dama leen di jaajëfal waaw fi ma toll si liggéey yàlla nañ ma raw waaw lépp li nga xam ne ñu ngi koy tarbiwu rek yàlla nañ gis njëriñ bi seen i waajur yaakaar gi leen yaakaar rek yàlla bu seen yaakaar tas waaw loolu moom maa ngi koy ñaanal waa global Textile parce que global école la da nga fi ñëwee jàng soit boo mokkalee ber sa daara kon am nañu fi nekk ñu bëri moo xam ne dem nañ tey ber seen daara di ma parce que loolu rek moom mooy sama fier parce que loolu laa bëgg waaw loolu laa bëgg waaw. lan ngay tàggatoo ak mbokku internet. waaw di tàggatoo di ko tàmbalee Parcelles fii ku ne xam na ne waaj ba sa métti di wax waa Parcelles yëpp maa ngi leen di sàkku di leen tàllal loxo ngeen ñëw
gunge ñu waaw ñu dem yóbbu drapeau bi di woo waa Malika parce que xam naa ne Malika la ñuy déparé ndax sama waajur bu góor mënu ma ko ñëwee ma ko déplacé woo xalaatu ma ko sax bëgg na ko waaye man maa ko dul nangu te damay saab képp ki nga xam ne na ñëw gunge ñu Malika ñu déparé Malika dem esat yóbbu drapeau bi ànd ak mbégte te gën ko doole sant yàlla bu baax di sant samay client bu baax a baax a baax ndax lu ñu am rek waa Global Textile la waaw. lay wax ñaari xale yi Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Boy Malika. waaw ñoom ñaar ñëpp même bu dul man sax Global Textile laa muy jàllee dina leen jox ku si nekk remise de cadeau waaw loolu noonu dañ leen ko defal waaw. Aïcha mbokk yi loolu lañ leen indiloon fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies ci Global Textile comme ni mu ko waxee sànq rek ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi suñu borom fëgg seen bopp waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom bàyyiwaat leen ba ñu dellusiwaat ci kanamu njaboot gi mais ñi ngi ñaanal buy dawlu yi yàlla dooli leen leer di leen ñaanal bu baax a baax di kontaan di bég di kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi doon suivre di ñu bàyyi xel Aïcha mbokk yi